mbokki Tiwaawan asalaamaaleykum. léegi balaa ñuy door waxtaan bi dama bëgg micro bi ñu génneel ma ko. est-ce que xam ngeen li tax may nañ ko dindi ndax Macky Sall gannaaw bi mu tappaleem ànd ceeg administration ak justice ba suñu liste titulaire nationale ñu écarté ko ci loo xam ne du yoon. kon tey bu ma RTS ñëwee enregistré lan lay jëriñ ndax duñ ko mës a génne amul njëriñ. rawatina nag RTS mooy télé boo xam ne suñu impôt moo koy financé ñun ñu jël ay milliards di ko jox at bu ne waaye élection ba élection la RTS di jàllale opposition est-ce que loolu jaadu la bis bu ne mu jël Macky Sall suba ngoon guddeeg bëccëg te ci texte réew mi dañu ne dañu war a def des émissions plurielles l'opposition dafa war a am accès à la RTS. mu teg fa un directeur général boo xam ne politicien APR la bu élection jotee rek ñu gaawantu ñëw rek ñu dañuy couvrir moo tax ma ne leen dindil leen ma ko sànnil ma ko fële ndax soxlawul ko. mbokk yi maa ngi leen di nuyu waa Tivaouane yëpp di nuyu sëñ Babacar Sy Mansour bi nga xam ne mooy xalif généralu Tidiane di nuyu mbooleem seen njabootu Haj Malick Sy teg ko ci loxoom waaye nag di beral nuyoo suñu allié ci politique suñu sëriñ suñu xarit muy sëñ Moustapha Sy moom ak njabootam. di seede fii nag dama ko bëgg a seede fii ni ñun dañoo am alliance politique ak parti bu tudd PUR muy parti boo xam ne seede naa fii ni wuyoo na turam parti bu PUR la di allié boo xam ne allié bu mat allié la ndax PUR du parti boo xam ne da ngay ànd ak moom di gëstu di vérifier wala di surveiller tes arrières. parti la boo xam ne boo àndeek moom lu ngeen décidé def moo ciy jiitu bu dee cotisation mooy njëkk a joxe bu dee mobilisation kenn du ko ci ëppale bu dee génn day génn kon ma seede ko fii ni ñun de kontaan nañu toog ci suñu àndandoo ak PUR di ci gërëm sëñ Moustapha Sy mi nga xam ne mooy responsable moral bi waaye di ci félicité militant yépp nag te jiital ci ki nga xam ne moom la ñuy toogal bis bu ne ci ay réunion muy Cheikh Ahmed Tidiane Youm ñuy nuyu ñépp nag ci njaboot gi xam nañ ni parti bi mi ngi ci loxo Youm waaye du ci def dara loo xam ne réeroo na ci ak capitaine kon lu ñu décidé rek ñoom ñoo ci ànd ma leen di nuyu capitaine bu baax di wax nag waa Sénégal ak waa Tivaouane bu ñu nit ñi dugal ci ay débat yoo xam ne du suñu débat ñun alliance politique la ñu am ak PUR muy alliance bu dëgër Yewwi Askan Wi diine bu nekk ngi ci tarixa bu nekk ngi ci catholique ngi ci jullit ngi ci te gis ngeen liste bi suñu tête de liste yu bëre ay catholique lañu ñu am ci kontaante bu rëy ku gëm religion traditionnelle sax mi ngi ci Yewwi Askan Wi tarixa yépp a ngi ci biir Yewwi Askan Wi kon suñuy ànd alliance politique la ñu ànd bëgguñu kenn utiliser suñuy alliance politique génne ko ci cadre politique bëgg a gëmloo nit ñi ni
am na yeneen yoo xam ne mun nañ ci profité di régler ay compte wala di solde compte loolu ñun suñu yoon nekku ci alliance politique la ñu am bu dëgër te enjeu yi nga xam ne moo ñuy interpellé fi mu toll nii enjeu yi dépassé na ay nit dépassé na ay kilifa enjeu yi c'est la survie du Sénégal c'est la préservation des valeurs morales fortes du Sénégal enjeu yooyu mooy fexe ba fitna gi nga xam ne mi ngi yoot Sénégal ñu anticiper ci loolu ba fitna googu ñu dàq ko kon bu ñu dugal ci débat boo xam ne du suñu débat kenn ku ne am nga sañ féete fi nga féete ñii dañoo féeteeg Macky ñii féeteeg ñun nag nangul nañu kenn ku nekk sa position parce que citoyen bu nekk nag am na sañ-sañu am opinion ak koo munti doon waaye du ñu nangu ku handicapé suñu coalition ci loo xam ne ñun fekkewuñu yéeguñu suñu yoon newu ci loolu dañ ko bëgg mu leer nañ kon kuy wote ci Sénégal ak luy sa gëm-gëm ak kuy sa sëriñ ak diine goo bokk ak xeet goo bokk lenn moo la war a intéressé mooy ban discours mooy discours bu war a mën a sauver Sénégal ban leadership mooy leadership bu war a mën a sauver Sénégal loolu rek moo ci am solo kon waa Tiwaawan bu leen jum ñaari yoon ndax juróom benn weer ci gannaaw dañoo dem élection waa Tiwaawan opposition la ñu yaakaaroon ni opposition la ñu woteel ndax Benno Bokk Yaakaar dafa teg candidat am waa Tiwaawan ne bëgguñu Benno Bokk Yaakaar ñeneen ñëw taxaw ne ñoom opposition la ñu bokk waa Tiwaawan gëm ni ñooñu opposition la ñu bokk ba woteel leen ndekete ñooñu ak Benno Bokk Yaakaar def ci ak sotti si la waaye ni wóor ba wér mooy Tiwaawan opposition lañu Tiwaawan bëgguñu Macky Sall Tiwaawan wàcc nañu Macky Sall kon waa Tiwaawan opposition benn la fi fii ci Sénégal bu wér kéng mooy intercoalition Yewwi Askan Wi Wallu te nag waa Tiwaawan xam nañ ni bu ñu wotelee Yewwi Askan Wi Wallu du ñu dem assemblée nationale ñu naan gars yi wëlbatiku nañu dem ànd ak Macky Sall loolu moom xam ngeen ko kon waa Tiwaawan nañu voté massivement le 31 juillet pour l'intercoalition Yewwi Askan Wi ak Wallu ndax tamit xam ngeen lan mooy enjeu élection yi Cheikh Tidiane ñu wax na ko léegi enjeu bu njëkk mooy coowal 3e mandat jeex fi tàkk ndax xam ngeen ni Macky Sall buñ ko dumayee duma yu métti te man gëm naa ni dinañ ko duma yu métti ndax sénégalais yi yeewu nañ xam ngeen ni néew ma 3e mandat de mais booy moytul mandat bi du ko yeggali day daw balaa mandat bi jeex ñaareelu enjeu bi mooy lan mooy fexe ba cohabitation am cohabitation nag buñ koy wax dégg nañ nit ñi naan ndax réew mi du bloqué lan mooy bloqué réew mi entre tànn ci fitna gu sax ci réew mi ndax ñëpp xam nañ ni Macky Sall bu amee majorité fitna juddu ci réew mi ndax dina bëgg a tëj nit ñi dina bëgg a forcer 3e mandat te loolu sénégalais duñ ko nangu rey gi moom waxatuñ ko chaque jour mu rey c'est un régime d'assassins dirigé par un assassin même suñu police léegi def na ko une police d'assassins kon entre loolu ak créer benn système boo xam ne na jóg dama ne entre continuer koo bàyyi muy assassiner sénégalais yi ay tubaab ngemb ko te xam ngeen ni enjeu ngemb googu mooy suñu pétrole suñu gaz suñu zircon fii Tivaouane gii ñu nekk Tivaouane am na zircon waa Tivaouane gisuñu ci dara Tivaouane am na phosphate waa Tivaouane gisuñu ci dara Tivaouane am na jën waa Tivaouane gisuñu ci dara Tivaouane am na mbay waa Tivaouane gisuñu ci dara waa léegi dama ne ndax dinañu nangu continuer may loolu Macky Sall dooleel ko ci beneen mandat wala beneen majorité ci élection législative yi est-ce que di ngeen ko nangu bu dee
bu dee nag jox ngeen intercoalition Yewwi Wàllu majorité xam ngeen lan mooy solo si Macky Sall décision bu muy jël day obligé nag concerté wu ak intercoalition Yewwi Wàllu caabi gi ñun ñoo koy yor en attendant février 2024 ñu débarrassé wu ci moom. bu ngeen joxee Yewwi Wàllu majorité bi xam ngeen ni ñun jël nañu engagement ba pare dinañu wote ay loi yoo xam ne dina sàmm réew mi parce que dafa am loo xam ne dañ ko tuddee agenda LGBT loolu agenda la ñu ngi koy dugal suñu école yi di ko jàngal suñu xale yu ndaw yi di ko imposer ci suñuy programme télé bëgg Sénégal yépp nekk ay góor jigéen loolu lañ ne bu ngeen ñu wóoloo jox ñu majorité du fi am waaye dinañu wote ay loi yoo xam ne li nga xam ne mooy suñu koom-koom réew te foofu lay daanelee ndax bëgguñu guddal ndax Thiès mu ngi xaar suñu koom-koom réew bi nga xam ne Macky Sall jox na ko waa bitim réew ba mu jeex tàkk ñaata xale ñoo fi am liggéey fii ku fi am liggéey nekkati loxoom ku fi amul liggéey nekkati loxoom mbokk yi est-ce que xam ngeen ni Sénégal est-ce que xam ngeen ni Sénégal xam nga Sénégal Macky Sall xam nga lan mooy seen yéene ci moom yéen ndaw ñi nee na léegi ku am Jakarta doon fay mutation moom dafa bëgg yéen ñëpp ngeen nekk Jakarta man ñàkk ambition weesuwul loolu yéen mérité ngeen plus que Jakarta naam naw nañu métier Jakarta waaye am na ci yéen ñoo xam ne jàng nañu ba am seen dëkk ak jàng nañu ba am seen master ñenn ñi am nañ seen doctorat ñu ne leen dem leen dawali Jakarta est-ce que loolu yoon la boobu jamono réew mi am na ci koom-koom loo xam ne wallaahi mun suñ ko delloosi woon ci loxo réew mi kenn ku nekk ci yéen war na am un travail digne et décent bu méngoog li mu jàng ak li mu xam ak li mu nàmp moo tax mbokk yi buñ ñu jumloo sëñ Moustapha Sy ne naan lu jot yomb waaye dafa jot nag dafa jot de moo tax dafa war a yomb te mi ngi ci seen loxo mooy seen carte électeur le 31 suñu député yi xam ngeen ni ay ndaw lañ leen présenté ay ndaw yu xam yu mën yu am fulla am fayda te du koo xam ne dina dem di jaay boppam Macky Sall kon Tivaouane na dellu si ci loxo opposition Tivaouane na dellu si ci loxo Yewwi Askan Wi Wallu est-ce que pare ngeen pour loolu kon bis ni ki tey loolu lay daane rek bu njëkk bi mooy ku ci jëloon kartam na ko jëli ñaareel bi mooy bu leen tàyyi bu leen sonn 14 jours moo des bëriwul porte à porte gare routière yi marché yi kër yi école yi dem leen fekk citoyen fi ñu nekk dem dajale nit ay meeting citoyen militants yi ñoo ñëw ci meeting am na koo xam ne bëgg nañu te du dem ci meeting fekki leen ko këram ñetteel bi mooy élection bi na ngeen xëy fajar song bureau de vote yi voté massivement waaye bu ngeen voté ba pare toog leen surveiller vote bi ndax ñoom lenn lañ leen xàmmee mooy sàcc élection bu ngeen ko defee ba 18 heures Sénégal pare nag Macky Sall loolu mooy ndigal gi loolu mooy li ñu leen di sant ñu ngi leen di gërëm di leen sant suba ba léegi fi ñu jaar yëpp suñu xol sedd na ci waxtu woon ñu ngi leen jox daj dox di jox dox di janee ci loo xam ne du sori jërëjëf.
waxtaan ak Joma Jom dootuñu fay nangu buumu jaam réew mi bañ naa dootuñu nangu kenn noonu réew mi bañ naa réew mi bañ naa dootuñu fay nangu buumu jaam réew mi bañ naa dootuñu nangu kenn jaay nu réew mi bañ réew mi bañ naa déedéet dootuñu fi nangu buumu jaam réew mi bañ naa dootuñu nangu kenn noonu réew mi bañ naa réew mi bañ naa déedéet dootuñu fi nangu buumu jaam yoon ngeen di wax ñëw baax na si ñoom pour toogoon seen poos yi tey ñu bañ marche kenn du leen dóor bii yoon bu ngeen di wax booy ñoo doon taal réew mi kon boog bu fee la fël seeni bakkan amul valeur ay xat nañu ñu tey c'est bien fait pour eux bii yoon bu ngeen di wax ba tey da ngeen di wéddi askan wi jóg ngeen gis nga ji mu mbar